أكرم به قرار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الباب والاعتبار الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فذهدهم في هذه الدار وشغلهم بمراقبته وإدامة الأفكار والصلاة والسلام على نبي الرحمة وشفيع الأمة سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokku julidi, mbokku deglu kadi, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gannaaw bañu len nuyo, ñi ngi leni ziyara di len balu haqq te di len ko bal di ñaan maulana tabarak wa ta'ala mu boole ñu jéggal bi barakati sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi barakati wer wu tedd wile insha allah ta'ala te mu di wer koor. Mbokk julli di ñu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mbass mi nga xamni mo nekké ci aduna bi yépp sonal ñépp yalla mi nga xamni lu am mom la lu sañu moko sañ fa tabarakallahu yalna ko fi jëlé ba mu jeex tak ba tok di koy netali descend fi insha allah fa tabarakallahu suñu mbokk yi nga xamni sa yu ne ñoo ñuy wëttali ci jotaay bi du ñak ñuy sant leen ndax fu ne lañu nit di ooyo wax deug yalla di rafetlu jotaay bi fa tabarakallahu ku ci melne Haji Pap nek ci Italie ak soxnam sañuy wax Fama Diop nek ci Louga ñu ngi leni ziar bu baakha baax Haji Ibra Seck te Kenger nek ci Maroc ak sama nijaay sama professeur Haji Mbaye Kebe ak domam ju baax joju di Sayyidi Ibrahim Rayahi tabarakallah mom dañuy o di ñuy ñaanal bu baaxa baax tabarakallah ak domam jey wax anta ak njaboot ga ñepp ñi nuyu mbenn nek benn barak ak yaayam jojule sama tante Bintu Kebe ñi koy ziar bu baaxa baaxa baax Haji Babacar Kebe nek fi nga xamni modi geedja way ñu koy ziar bu baaxa baax ziar modu kebe nek keur masar tabarakallah sama xarit khalifa job nek Louga di ko jambaare momitam ci walu gestu xam xam Haji Ibrahima Jong ñu gën ko xam ci Ibou Fay nek ci gorom 1 momitam neena mo ngi tewal suñu jotaay bi soxna jaar kebe suñu mag tabarakallah momitam ak njabot gi yeb ni leni ziar haji ngagne bi nek ci gorom 1 momitam fa tabarakallah nonu lay topé suñu jotaay bi di ñaanal tim cheikh ibrahim mi nga xamni mo jité site bi ak bolem nit ko xati jappalé haji musa ak haji salih ak oustaz mas jongu ñing koy ziar bu baax haji aliou ndimbalan tabarakallah mu melna ni tay suñu ne lan motax yalla wacce koor ci ay buñ ci gëna namputal modi ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun
yalla ni yeen ñi nga xamni gem ngeen yalla yeen ñi nga xamni nangul ngeen ma te nangul sama ndaw li di rasulullah ngeen nanguni abduhu wa rasuluhu lutax abduhu wa rasuluhu ndax arabiy dañ ko daan wax nan ko ki njabar kat la dedet du njabar kat waye abduhu wa rasuluhu jaamu yalla la missionnaire la koku ngeen nangul nak té nangul ma man borom bi yeen ñi ka nangul lay wax ni faratal na ci yeen koor comme ni ma ka faratalé won ci ñi nga xamni ñoo leen jitu waye na xéetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam rek ñu am wër ñu jitu amu ñu wër ñom dañ jaan or rek waye ñun nak ñoo am wër wo xamni su ñëwé dañuy sentu ni 30 sha'ban ñu dugg ci ramadan allahu akbar kon xéetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam rek la ko yalla may waye yalla neena len rek motax ma faratal ko ci yeen moy la'allakum tattaqun ngir rek ngeen bayima xel sen jom gëna yok sen pass pass gëna deuguer waw te pour pass pass gëna deuguer moy force ñu xam lu ñu fi baye té xam li ñu yalla boole té modu ñu dimbalenti suñu biir té xam ni ku ag dañ la gungé ko wax dañ la dé waaw waaw fa tabarakallah la ci ñëk ci walu dimbalenté moy nga dimbalenté ki nga xam ni yéena nek ay dëkkëndo ndax yalla dafa wax ci alquran ci sourate an-nisa ci aya 36 munifa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al-junub was sahibi bil jambi wa ibn as-sabil wa ma malakat aymanukum muni ragal len yalla te ngeen bagn ko bokale ngen fonko seni wayjur ak ñi leen gëna jégé ak yatimi ak miskini waye seen dekkendo yi leen gëna jégé dekkendo ñen fukki kër la ci kanam ñen fukki kër ci wéddi waye ñi leen gëna jégé ñoo gëna yey ci yeen yoonent bi sallallahu alayhi wasallam neena ma zaala jibril يوصيني بالجار حتى ظننت انه سيورث من داول دنج موم جبريل يالا ديكو يابال سي مان مومي فاتلي والو دكندو بما ياكارني صاح دكندو سوفاتو داي دوند واو كون يالا كو فونكو دكندو لا جلنن تي ابي ذر رضي الله عنه من يونت بي صلى الله عليه وسلم دا فا مسا غيس ابا ذر منيكو يو ابا ذر سو فكيني داغا ديم تي مارشي با ندغلو تي ميلنا ياب دونت لي ياب وسخ بريول نينا بوكاي توغو jeulal ndokh nga dolli ci cinni ba sa dekk ndoy ku ci nek nga man ko tankal aslef jox ko mu mën ci jëfëndiko donte sax amul dog mu diko ndax jappal ni soy toggu sa xaar ci genn duggu sa bir keur dekk ndoy ba xet xeñ len ci jappal ni te lekuñ ci mu niko jappal ni am ngeen ci bakkar Allahu akbar mbok yi da ngay gis nit ko xamni ma nga joge marché ba ben jigen gaddu peñem dugol ci ganaram dugol ci ndugam romb dekkendo yi dug ci wañam ci le di rel rel ci wañ bi
ya ngay déranger sa dekkendo yi te musuñ ca wala nga dribb sas bol romb sa dekkendo yi dem ba ca Allah ba xamo di len yakal baye sa dekkendo yi ci wette ci benen côté say xalé di football yor bal ba door ko sa keur dekkendo yi lolu haqq la te haqq pousse bu sew la man na jam ku ne benen bi yow mi yar étage yaangi tim sa dekkendo bo xamni yalla fam ko dekkal dafa soufé sa dom taxaw ci kaw balcon bi sa dekkendo bi nek ci toilette am di sangu sa dom bi taxaw ci kaw balcon bi dikay irndu lolou haqq bu reey ngi non jarna bayyi xel de aw jarna bayyi xel jeli nañ ci abi shuraih al khuzai yalna yalla yokku leram waxna ni degge jeli nañ ci yoni bi sallallahu alayhi wa sallam muni kep ku gem yalla ak bisu pencima gem ni dina am na nga rafetal ci sa dekkendo yi waaw na nga rafetal ci sa dekkendo yi waaw allahu akbar lu jara bayyi xel la xam nga dekkendo alalu yalla la mok mbokayam waaw mok mbok ñoyam te yonentibi sallallahu alayhi wa sallam luka yalla bayilo xel rek mbir mom amna lutax mu bayilo ko xel waaw dafa am te yalla daf daan wax ni wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa de len dimbalante ci lu bax ak ragal yalla te bañ di dimbandiko ci lu bon dimbandiko ci lu bon moy and ak nit bi di koy fakastal aw ane nit ki di koy fakastal té wéru koor bi ñu nek lo ci def yalla fay la ci fukk ndax waxon na ni len wéru promotion la ah té wér la wo xamni jilenin ci abi hurayra radiyallahu anhu muni idha jaa ramadan futihat abwabul janna وغلقت ابواب النار وصدفت الشياطين من يونتبي صلى الله عليه وسلم نانا ويرو كور بو نيوي دانيوي تيجي بونتو الجنهي تيج بونتو ساواراي تنك شيطاني كون wéru koor bépp jëf bu fa nit def rek moo xam mu di jëfu caay caay na xam ni mbiru moomule bakkanam moo ko ko teg ndax inna nafsa la amaratum bissuui illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafuru rahim waaw kon nit ñi nga xam ni wala suñ mbokk jigéen yi nga xamni dañuy malfaw ñu daan sol tubay bayyi nañ tubay ye dañuy malfaw ñu daan tok ci garan place di jew bayyi nañ ko la leen dugg xeyna loolu sudi fati shayatin motax te moy li ñu teñ shaytan aw te yalla lim ñu jox mu di wërseuk def ñu ko denk wax nako يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة مني ين نيما گم لما لين دينك جوخه لين شي بلا بيس نيو بيس بو خامني امول جند امول جاي
te feulé ko fa dem so defone fuk xeb fuk yoyo so defone ñaar fuk xeb ñaar fuk yoyo loy bëgg delu ci ba defaat ben Allahu akbar hatta idha jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'ni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu kalla inna huwa qa'ilun wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun mbok yi dafa am ño xamni ñom lañ tun tuddé al-muhajirun al-muhajirun moy képp ko xamni bi ndigal juggé ci borom bi subhanahu wa ta'ala dal ci ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf nga ndigal lolu té ndigal la modi وهاجر الصحب أرسالا مهاجرة من قبل ذاك مؤاخاة مع الأدم سرا سوى عمر الفاروق أحدمهم لم يبق معه سوى الصديق والقدم تمتب والروح قد أذن المختار هجرته إلى مقام وفاء العهد والذمم الله أكبر موي كروك بي علني سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم yabal ci mom ku ñuy tuddé jibril mu ni ko waxal ni ko gaday jotna ci nga xamni qad adna al mukhtar hijratu ila maqam wafa ila ahd wa dhimam place ba nga xamni fa lañuy matalé ko lerega ak jaayante ba fa lañu jëm té modi yasriba ndax bobu tuddegul madinatul munawwara nit ñepp nak gaddu seeni mbuus ñi yoron milliardaire baay fa seeni boutique milliardaire ñi baay fa seeni place yu mag ya ñi baay fa seen soxna yu taru ya ak ni soxna mel ci digeentiyam ak borom kërëm ñi baay fa seeni wayjur ak ni wayjur foré ci doom ngir lan ngir jeffe ji ndigal lek Allahu akbar fa tabarakallahu nit ñi di dem par nank nank di koy def ci yelu ci secret bam dess umrun khattab wa an abi hafs al faruq sahibihi man qawluhu al fasl fi ahkamihi umar Umar ibn al-Khattab mom da jël fasam wala jël warukayam jël jasem dugal ci mberom dem ba ca Kaaba ka wër ko ñew ba ci kuffar Quraishi te modi Abu Jahlin Abu Lahab Utba Abu Sufyan fekk leen ñu tok ci wetu Kaaba ga mu ni leen duma dem ngeen ni ngorsi da yolle ko ma ni di dem kep ko xamni beug na say soxna teññi la wala say dom dejj la tay karma Allahu akbar waya dañu men ay muma waxuñu Umar dem na lu yagg ñuy doora wax waw ndaysan yalla wax Abou Bakr ni Siddiq na and ak Sayyidina Muhammad motax kérok bi nga xamé ni Abou Bakr neena yonti bi ndax yalla mo wax ñu and mu ni ko waaw joy na fa joy reey mo Abou Bakr ba suñu yaay Aisha wax ni ko ma kuntu adri bukaan fi sururihim man de xawmo woni nit dina contane di joye joyu reey Allahu akbar waye ñooñu mbokk yi ñoo nek al muhajirun te moy bayyi nañ fi seen lepp war nañu dem dekk bo xamni xamuñu fa miinuñu fa te lepp lo xamni neex neex la ci aduna bayi nañ ko makkatal mukarrame gi dem fan dem madina fekki nak ñu ñi wax al ansar ndax ñoy dimbali ci yoonu yalla nahnu ansar ila allah man ansar ila allah qala hawariyu nahnu ansar allah lol cha isa ibn maryam isa no le nit ñi taxé waxé won lon ñun ñoy dimbali yalla waye ñi tim ñoy dimbala kon yi kon mbokk yi dimbalante dafa am solo ci digënté muhajirun ak ansar dina ci dugg xamna ni ci suñu ñaar yelu jotay gën ci yaatal insha Allah taala
mbokk yi nañ leen dimbalante ku tane sa morom dimbaliko surtout ci wér wi ñu tollu surtout ci jamono ñu tollu ci confirmation bi metti na lol té nak yalla rek nak mo yor fa tabarakallah li nga xamni modi biri ndax budul won mom pakhato kon fa tabarakallah dal ñi ngi leni ziar wat bu baax di len nuyu wat di jéggelu itam bu baaxa baax fa tabarakallah ci yaqi yalla yalla def jamm defal len ko defal ñu tawfiq di wax ni seen mbokku abbas kewe mo nekkun fi ci seen jaayar ja jota yonenti inshallah ci site kewiti kewiti bi fa tabarakallah yalla yalla def tawfiq wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.